asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk Sëriñ Fallou Seck moo ñëw di waxtaanaat ak yéen ci lu jëm ci wàllu way ñu toll ci waxtaane musique arabe ak njàngum xasida ñëpp xam ngeen ne làkku arab mi ngi wàcc ci arab yi ci ak yaatal ñu nekk ci diggante baytul ijaz ak ñoo xam ne dañoo nekk ci maanaam Moyen-Orient ak ñoo xam ne dañoo nekk fii ci Méditerranée ci Afrique ñoom ñëpp kon ay arab lañ ñu bokk cosaan waaye nag doon ñoo xam ne dañoo tasaaroo ci àdduna bi woy arab nag lu yàgg lool la ci seen cosaan ñoom nag woy lim njëkke mooy woykat njëkk yi nga xam ne tàmbalee ci umurul xays nga xam ne dañ daan woy di bind ñeneen ñi di way nekkoon lu am dayoo ci seen cosaan ak seeni aada nga xam ne jamono boobu ku la dàq wayu arab moo la gën a dijj ay maqaama loolu nag taxoon na kon moom arab yi njëkk di njëkkante def ay waaye way yooyu nag mën ngaa wax ne way yu tënkoon la kala ci làmmiñ gannaaw gi nag lañu ci boole lu ay jumtuwaay way yu mel ni toxoro ak mbiib ak mismaar ak tabala ak uddu ak yu demee ni ko noonu kon muy waxtu woo xam ne am na ay soppiku gu ñëw gannaaw bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee islam dugg si xeex jaahiliya ba ak dundu ko ruux am ak ngëm am way nag daal di tàmbali am ak soppiku ni ko waxee woon ñu mel ne Kaab ak Bushayr ak Hasan tàmbali way ay way yoo xam ne way yu am leer la way yu am njëriñ yoo xam ne way yooyu daan na am njëriñ ci dégg goo xam ne day tàmbalee ci làmmiñ dugg ci xol tënk wayu arab ci benn gox du jafe la ndax arab yi dañoo tasaaroo ci penku bi musique arab nag ci jamonoy tey dafa soppi ko lool ndax nasaraan yi ñoo soppi seeni aada xam ngeen ne nasaraan la mu aada woote jikkoo ko mooy jikko ju bon mooy bu ñëwee dalay jox diineem bëgg laa jox aadaam jox la cosaanam jox la sax na muy ñandoo kon arab yi ñoom yu tàmbale nag ñàkk fayda lool ba roy leen ba soppi ko ci tey arab yi ak indu yi su ma waxee arab ak indu nag daanaka ñoom ñoo xaw a ñuroo ay aada moo tax ma tuddaale indu yi tey ngir yaatal njàngat gi nga xam moom laa bëgg a def ci wàllu woy ci wàllu musique dañoo dugal ci seeni musique lu mel ni guitare ak piano kenn xamatu leen nga xam ne kon kenn xàmmeetul woyu arab dëgg ak woyu aada kon nga gis ne woy ak woyin dafa soppiku nga xam ne soppiku woyin ni moo indi arab yi jóge ci ñu daan tënkee ay woy ci ay maqaamaat muy way yoo xam ne ay riiti lay àndal yoo xam ne daanaka riiti googu nga xam ne day am ñett ba ñeenti bu wala juróomi bu riiti googu nag boo ko xaalamee day indi lu ñu tuddee ay ajnaas yooyu nag ak waynu woowu day doon way woo xam ne day jamono juñ toll day doon way wu tàng jër woo xam ne
mën na su ko wutale ak folk li ma wax folk ak funk mën na su ko wutale ak loolu nga xam ne kon ñoom li leen wutale ak tubaab bi dëgg-dëgg rek mooy daal làkk bi moo leen wutale nga xam ne li leen wutale li fi ñu toll mooy wàllu mélodie nga xam ne mélodie lu mooy rek mooy yëgin wi waxin wi nga xam ne maanaam na neex rek mooy sa waaye xorma ak sa digg doon sa di cër ci wàllu wuru mel ne loo xam ne jeex na ci lool way ñu nag lu mu nekk way wu tàng yenn saa yi dana nekk way yoo xam ne day woo kong nag mooy nag ci xalam ji rëdd ngay rëdd am na ci xeeti buum yoo xam ne boo ko rëddee way bi day mel day woo kong xeet yi mu mel ni way tox si galam loolu it am naa dina ci ñëwaat waaye ñu xam leen rek ne li gën a jubloo leeral ci bunt bi mooy wane ne arab yi dëgg ñoom dañoo soppi seen way soppi seen wayin soppi seen aada topp nasaraan yi nga xam ne ñoom seen bopp dañoo sànku te ut ku ñu sànku waaleen nga xam ne kon ñoom arab yi seen aada daanaka dara des ci wàllu way loolu tamit lu mat a bàyyi xel la kon moo tax jumtuwaay way yooyu nga xam ne dañ ko dugal ci seen way nga xam ne moom jumtuwaay yooyu bokkal ci li nga xam ne moo soppi dëgg mbootum wayu arab nga xam ne ay nazma lay doon yoo xam ne wala doon yoo xam ne yu am njëriñ yoo xam ne daal nañ ci déggee lu xewale lu nit mën a dégg xanaa di wax leen lu jëm ci mel ni tey ñu wax leen lu jëm ci ku mel ni Umu Kalsoom xam ngeen ne arab yi dañ ko jàppee waykat bu mag a mag ndax daana wéyeen sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngay gis nag ne ba tey way lu mu mboote mooy lu mu xóot jëm ci way gën gi mu def da ngay gis ne ba tey way bi riit yi ak piano ak maanaam ak violon yi àndoon ak moom doon na loo xam ne daan na jël way wi tënk ko ci nga gis ne kon rythme bi muy àndal mooy nëbb dëgg mbootum la mu bëgg a wax ci kam bëgg a wax moo tax way ci wàllu musique ñoom musiciens yi dañuy wax ne way dëgg la ci jiitu mooy wàllu instrument mooy jumtuwaay way yooyu te jumtuwaay way yooyu nag boo nee ci loo xam ne tey lépp lu yàq ci way nag ñoom ñoo ko yàq ba tax na kon ñu jàppaloo na rek ñu seetlu ne arab yi ak indo yi ñoom dugal nañ ci seen pencum way loo xam ne dafay wawal ab xol moom nga xam ne boo ko dee déglu sa yaram bi rek mooy yëngatu te yu njëkk googu yëngatu nag day ànd ak adduna ak bakkan ak bànneex te loolu nag day lor ab jullit di lor ab murit anañ yàlla dafa dégg te topp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu